asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki lii benn histoire la woon buñ leen andil xool leen gone gi ak ñaari grand yi topp ci ginnaaw nga xam ne da doon jàngi te àndut ak kenn ku koy surveiller bi mu génnee ñaari grand yi topp ko ndaxte am na beneen oto buñ gaare ci seenu yoon bi mu yeggee rek ñu dugal ko biñ ko dugalee ci biir ñu ngi wax waa ji naan ko gaawal taal oto bi pour ñu dem waaye waa ji taal na oto bi taal oto bi lànk bañ a dem mu taal oto bi lànk bañ a dem noppi tàmbalee sofe ñëpp tiit daal di wàcc daw rek gën a wàcc tamit dëpp daw ñu wàcc fa oto ndekete li tax oto bi dawul dafa am lu ko waral. बैठिए दुआ पढ़िए बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह mbokk yi lii ak ñaan la goo xam ne dana la muccal ci xew ci lu ci mel ne yow mi nga xam ne yaa am gone kuy jàngi heure buy jàngi boo ko léemolee incha allah sunu borom dana ko sàmm lu yomb la te gàtt te neex a mokkal asalaamaaleykum wa rahmatullah